ba tey rek mbokk suñu live TV Pape Alé Niang nag ginnaaw bu mu yëkkatee ay kaddu rek jagleel ko ki nga xamante ne nag moom mooy Serigne Saliou Gueye keneen ku mu yëkkatiwaat ak ay kaddu jagleel ko nag mu ngi woowee ci turu Ndeye Ndack Touré ndaxte nee na gis na ne Ndeye Ndack Touré moom soutien mu ngi ci moom ak amour bi nga xamante ne rek am na ko rek ci milieu bi waaye nag ma ngay ñaan bu baax nag lii di justice du Sénégal rek mu daal di def liggéeyam ndax lii nag du dëgg du yoon jàpp nekk xeñ ko li nga xamante ne nag moom mooy liberté am ak droit am daal nekkul loo xamante ne yoon la te xaaruñu ko woon nag benn yoon. ba tey nag Pape Alé Niang nag nee na nañu garder waat espoir rek te xam ne moom yàgg dëgg mooy mujj ndax kii di Ndeye Ndack Touré nekk na koo xamante ne rek activiste bu mag la ku am courage ku am dal ku am détermination ci li muy def te gëm nañ ne li mu nekk nag moo nekk loo xamante ne mbir mu dëggu la ba tax nag jamono ji mu ngi koy apporter soutien bu baax di partager ak moom naqar bi ak tiis bi nga xamante ne nag dal na ci kawam. ba tey nag Pape Alé Niang nag nee na xeex bi moom du jeex ndax tànk rek ñu ngi wéy di toroxal ñenn ci ay journalistes tant que moom itamit mi ngi mën di wax rek dina def ab génn di publier di naqarlu bu baax nag mbir mu nu mel comme nam ko defee rek ak ki nga xamante ne nag moom mooy Serigne Saliou Gueye def na nu mel ak Ndeye Ndack nee na mi ngi mersawu coono di bokk ak tiis bi kii di Ndeye Ndack Touré du ñàkk rek moom tamit dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar.